Abdoulaye Sow amoon na 45 ans liggéeyu menuisier la doon def Ndakaaru da doon defar ay armoire ay table ak ay chaise Mariama la dëkkal ñu am ñetti doom Omar 18 ans Aminata 15 ans ak Moussa 10 ans Abdoulaye da doon liggéey bu dëgër bés bu nekk xaalis bi mu doon am da doon joxe lekk ngir sa famille bariwul woon waaye doy na rek dañoo doon dëkk ci kër bu tuuti ci Géejawaay kër gi rëyul woon waaye seen kër la woon benn bés Abdoulaye tàmbale am mettit biiram da doon metti lool bés bu nekk dara la dina pase mu doon wax waaye pasewul mettit bi da doon gën a rëy mënu woon lekk mu doon doy lool Mariama tiit na Abdoulaye faw ñu dem hôpital déedéet hôpital dafa seer amuñu xaalis pour loolu waaye da nga wopp dina pase waaye pasewul benn weer ci ginnaaw Abdoulaye mënul woon liggéeyati dafa doon metti lool Mariama ne ko faw nga gis docteur ndax yàlla mujj gi Abdoulaye nangu na ñu dem hôpital principal ca Ndakaaru dañoo fa xaar ñetti waxtu bi ñu duggee docteur xool ko docteur bi dëgëral kanamam kañ la tàmbalee am metti ñaari weer lu tar ñëwuloo avant dama doon xalaat ne dina passé docteur bi yëngal boppam faw ñu def ay analyse ak ay examen ñaata la analyse yi 50 000 francs la Abdoulaye ak Mariama xoolante 50 000 francs xaalis bu bari la ci ñoom dinañu feen xaalis bi Mariama wax ñu dellu kër Mariama natte xaalis bi ñu dencoon 35 000 francs doyul mu dem ci dëkkandoo yi ndax yàlla dimbali leen nu sama jëkkër dafa wopp dëkkandoo yi joxe tuuti xaalis 5 000 francs fii 3 000 francs fale Omar jëkk doom bi joxe xaalis bi mu doon denc ngir jënd téléphone 8 000 francs mujj gi ñu am 52 000 francs ñu dellu hôpital Abdoulaye def analyse yi dañu jël deretam def échographie ak scanner ñu xaar ay résultats yi benn ayubés bi gën a gudd ci seen dundu la woon bi ñu dellu hôpital docteur bi kanamam triste na monsieur Sow cancer nga am canceru biir cancer baat bi mel ni bomba bu daano Mariama tàmbale jooy cancer kon day dee déedéet mën nañu ko faj waaye faw ñu gaaw faw ñu ko opérer après mu jël ay chimiothérapie opération ñaata la docteur bi randaayu na tuuti opération bi 1 500 000 francs la chimiothérapie bi 200 000 francs par séance faw mu def 6 séances kon 1 200 000 francs la ginnaaw opération bi Mariama xayma na ci boppam lépp 2 700 000 francs la amuñu xaalis boobu mu wax ndànk xam naa famille yu bari amuñu ko waaye bu ñu ko fajiwul cancer bi day gën a rëy ñaata temps laa am Abdoulaye laaj bu ma opéré wul ñaata temps laa am docteur bi dëpp bëtam juróom benn weer xëy na benn at ñu dellu kër te kenn waxul seen dundu yàqu na guddi googu kenn nelaawul ci kër gi suba sa Mariama jël décision dinañu feen xaalis bi lum mënti doon naka Abdoulaye laaj 2 700 000 francs mukk duñu ko am dinañu jaay lépp dinañu leb dinañu ñaan dimbal Mariama tàmbale bind li ñu am kër gi location la mënuñu ko jaay armoire ak chaise yi xëy na 200 000 francs bu ñu jaayee lépp atelier Abdoulaye ak ay jumtukaayam 300 000 francs bijou Mariama 150 000 francs moto Omar 250 000 francs lépp 900 000 francs la doyul ba tey Mariama dem ci sa famille baayam frère am sœur am ndax yàlla dimbaleen nu Abdoulaye cancer la am soxla na opération baayam jox ko 100 000 francs lii rekk laa am frère am jox ko 50 000 francs tur ma naa am naa sama doom sœur am jaxu ko dara mënuma sama jëkkër bëggul Abdoulaye dem ci sa famille itam ñu joxe tuuti xaalis am nañu sunu problème ñu naan Omar jaay na motoom 250 000 francs
mu ngi doon jooy. papa jëlal sa dund gën na moto. Aminata 15 ans bàyyi na école mu tàmbale liggéey mbindaan ca nit yu am xaalis 30 000 francs par mois lay am. Mariama jaay na bijoux yi népp, takku baaram, loxo baaram yi, lépp. dañu jaay armoire yi ak chaise yi ci kër gi benn par benn, table yi, chaise yi, lalti. léegi basang la liy nelaaw ci suuf. dañu jaay atelier Abdoulaye, outils yi ak machines yi, lépp lu mu doon liggéeyal. soxlawutuma ko bu ma dee, Abdoulaye wax gu triste. ñaari weer ci ginnaaw ñu xayma xaalis bi 1,450,000 francs. doyul bataay, manqué na 1,250,000 francs. Mariama dem banque. dama bëgg leb. am nga garantie? kër wala salaire? déedéet, amuma dara. sama jëkkër rekk moo wopp. tuur naa mënuñu la leb te amuloo garantie. mu dem ci ay association. ndax yàlla dimbalin nu. artulin yi lañu dimbali, du nit yu wopp. amuñu budget pour loolu. mu def cagnotte ci internet. nit yu bari joxe tuuti xaalis. 5 000 francs, 10 000 francs. mujj gi ñu am 80 000 francs foofu. doyul ba tey. temps bi mu ngi dox. cancer bi mu ngi gën a rëy. Abdoulaye mu ngi gën a doy bés bu ne. mettit bi da doon metti lool. mujj gi ñetti weer ci ginnaaw ñi am 1,600,000 francs. doyul, Mariama doon jooy. manqué ne benn million. bàyyinu, Abdoulaye wax. jaay nañu lépp, joxe nañu lépp, amuñu dara léegi. déedéet, mënuñu bàyyi. Mariama xoolal, amuñu armoire, ñu ngi nelaw ci suuf. xale yi bàyyi nañu école. ceeb bu weex lañuy lekk benn yoon bés bu ne. ñàkk nañu lépp. waaye yaa ngi dund. ñaata temps? ak seen 1,600,000 francs ñu dem hôpital. docteur, am nañu xaalis bi. mën ngeen tàmbali opération bi. ñu fay li des ci ginnaaw. docteur mu cëkk. tuuma naa, hôpital du liggéeye noonu. faa ngeen fay xaalis bi yépp avant ñu tàmbale. waaye amuñu ko lépp. xam naa, nit yu bari amuñu ko. léegi lu ñu koy def? ñu bàyyi ko mu dee? docteur tontuwul. noppi am na. Mariama sujot. ndax yàlla, opéré leen ko. dinañu fay. dinaa liggéey sama dund yépp. dinañu fay lépp. madame, du man may nat. administration bi la. yoon mooy yoon. yoon. seen yoon mooy bàyyi nit ñu dee. docteur dëpp bëtam. mënul woon dara. Mariama dem gis administrateur hôpital bi. benn góor la woon bu sol costume. toog ci bureau bu am climatiseur. ndax yàlla monsieur, sama jëkkër day dee. am nañu 1,600,000 francs. bàyyi leen mu opéré. dinañu fay li des. administrateur bi xoolu ko sax. 2,700,000 francs la. tuuti mukk du ci wàññi. waaye day dee. nit yu bari ñuy dee madame. mënuma def exception. bu mu ko defee ci yow, faa ma ko def ci ñépp. te loolu problème la. muccee dund. madame, hôpital bi faa mu am bénéfice. mënuñu liggéey ci lépp. bénéfice? bénéfice ngay waxte sama jëkkër mu ne dee? tuuma naa, dellu si ngeen bu ngeen amee xaalis bi yépp. Mariama génn bilu bi. mu yuuxu, mu jooy, mu door miir yi. nit ñi ci salle d'attente bi ñu ngi ko doon xool. xam nañu li mu sentu. bés boobu, Mariama xam na benn mbir bu metti. ci réew mi, xaalis mooy natt ku war a dund ak ku war a dee. bu nga amee xaalis, di nga dund. bu nga amul xaalis, di nga dee. fital amul solo. mbëggeel amul solo. xaalis rekk. weer yi romb. Abdoulaye mu ngi gën a naxadi. mënul woon taxaw. mënul woon lekk. mettit bi da doon metti lool. docteur jox ko garab mettit. morphine la woon. boîte bi 15 000 francs la. faa mu jël benn boîte ayu bés bu ne. famille bi faa ñu tànn. jënd lekk wala jënd garab mettit bi. saa su nekk garab bi la ñuy tànn. ñu lekk ceeb bu weex rekk. dara feneen. ceeb rekk. xale yi doon doy. Mariama doon doy. waaye Abdoulaye mettit bi doon na wàññi tuuti. benn bés xaalis bi pare na. pare lool. même pour ceeb bi. Mariama dem mbedd bi di ñaan ndimbal. ndax yàlla, tuuti xaalis. ngir ma jox sama doom ñu lekk. nit ñi romb. am nañu joxe 100 francs. 200 francs. ñu bari joxuñu dara. demal liggéey. benn góor yuuxu. maa ngi liggéey. waaye sama jëkkër dafa wopp.
jaay nañu lépp pour faj ko. ngoon mu dellu kër ak 3000 francs mu jënd ceeb. xale yi lekk. Abdoulaye lekkul. xiifuma jox leen ko xale yi. waaye xiif na daa doon bëgg rekk xale yi suur. guddi gi Mariama daa doon dégg Abdoulaye di jooy ci mettit di. xaalis garab bi pare na. baal ma Mariama wax ndànk. baal ma ndax moo lu ma wàññi sa mettit. du sa takk système bi la. benn bés Omar ñëw gis yaayam. mama fen naa liggéey. yan liggéey. ci gaalu jën la. Mauritanie la ñuy dem. dinaa def ñetti weer. waaye fay bi baax na. 200 000 francs. ñetti weer dana tuuti te dafa dangereux. papa day dee. fen naa def dara. Mariama jooy. doomam bu am 18 ans day risqué dundam ci géej ngir muccee baayam. baax na demal waaye fital. Omar dem. Aminata mu ngi doon liggéey mbindaan ba tey. Moussa 10 ans daa doon weexal dal ci ndedd bi ngir am tuuti xaalis. famille bi yàqu na ngir faj wopp. juróom-ñaari weer ci ginnaaw diagnostic bi ñu am 2,100,000 francs. manqué na 600,000 francs ba tey. Abdoulaye am na 40 kilos rekk. taxawutul daa doon wax waxi dof ndax mettit bi. dunu ko am mukk mu wax Mariama. bàyyil xeex bi. bàyyi ma dem. déedéet du mën a bàyyi nga dee. Mariama xoolal xale yi. Omar mu ngi risqué dundam ci géej. Aminata bàyyi na école. Moussa daa doon weexal dal ci mbedd bi au lieu mu nekk école. jaay nañu lépp ci misère neen dëkk ndax man. du ndax yow ndax système bu bon bi la bii bàyyi nit ñu naxale ñu dee. système walla déedéet résultat di beneen la. dinaa dee te yàq naa sama famille ci xeex bi. bul wax loolu. dëgg la bu ma dee woon juróom-ñaari weer ci ginnaaw seen kër dina fës ak armoire. Omar dina am motom. Aminata dina nekk école. di ngeen di lekk bu baax. waaye dama bëggoon rekk dund. léegi yéen ngeen di dee ci xiif ndax man. Mariama natt ko. bëggu dund du takk. sama jëkkër nga. lépp nu ñu jox yeeyoo ma ko. waaye ci biir xolam mu ngi doon laaj boppam. ndax lii ñu tànn moo baax. benn suba Mariama yeewu ak benn xalaat bu dof. hôpital mbooloo bi bañ na. xëy na kër docteur yu mboroom alal yi dinañu nangu. Abdoulaye yëngal boppam ndànk. kër docteur yooyu dañuy gën a seer. bàyyi ma fëlu. mu dem clinique de la Madeleine ca Ndakaaru. mu leeral mbir mi directeur bi. sama jëkkër cancer la am nañu 2 millions ak 10,000. ndax yàlla opéré leen ko. directeur bi xool dossier bi. cancer bi dem na sori lool léegi. même bu nu ko opéré dundam wóorut. waaye ndax am na chance. xëy na 100 ci téeméer. kon opéré ngeen ko. madame fii opération bi 3 millions la. du 2 millions ak 700,000. te après faw mu def chimiothérapie. 1 million ak 700,000 beneen. lépp 4 millions ak 700,000 la. Mariama santu xolam tooc. lu tax mu gën a seer fii. ndax am nañu jumtukaay yu gën a baax. docteur yu gën a xam liggéey. nu gën a mën a muccee nite. waaye lii dëggu yoon la. borom alal yi am nañu faj du gën a baax. naxat yi di dee. directeur bi yëkkati loxoom. àdduna bi yépp noonu la mel madame. Mariama génn kër docteur bi. mu sonn lool. mu dox ci mbeddu Ndakaaru. mu gis oto yu rafet et seer. nite ñu sol yére yu neex. restaurant yu seer yu am ñam yu 10,000. mu xalaat ak prix wu benn lekk ci restaurant bi mën naa jënd garab mettit bi ngir sama jëkkër benn weer. mu gis benn jigéen buy génn kër rafet lool. 7,000 ngir defar sama kaawur. jigéen bi wax xaritam. 7,000 ak loolu Abdoulaye mën naa lekk bu baax 2 weer. mu xam ne wuute di rëy na lool ci réew mi. mu dellu kër. Abdoulaye xool ko. mu gis ne pare na ci bëtu jabaram. mënul nekk waaw. déedéet mu wax dànk. mënul nekk. guddi googu Abdoulaye woo doomam yi. Omar dellusi na ci voyage géej bi. indi na 200,000. sama doom yi déglu leen ma. ñu toog wetam. am na lu mu leen di wax. dinaa dee. léegi. déedéet papa. Moussa wax di jooy. waaw sama doom. dinaa dee. te normal la. ñépp dañuy dee benn bés. waaye du léegi. ndaw nga ba tey. xam naa waaye noonu la.
cancer bi dem na sori lool même bu nu amee xaalis bi léegi dafa xëy. léegi lu nu koy def Omar laaj nu meer lool. da ngeen di arrêté bàyyi leen jaay yëf yi bàyyi leen joxe seen dundu denc leen 2 millions ak ñetti téeméeri junni yi ngeen am da ngeen ko soxla ngir tabaxat seen dundu bu ma dee. papa déedéet mënuñu bàyyi. du bàyyi nangu dëgg la. Mariama jooy dànk mu xam ne am na dëgg waaye mënul woon nangu. ayu bés yu ci ginnaaw Abdoulaye gën a naxadi. cancer bi daa doon lekk yaramam. am na 40 kilo rek léegi. mënul woon wax te biiram du mettit. famille bi bàyyi nañu wuti xaalis. ñu doon toog wetam rek. Omar des wetam mu doon ko nekkali ay histoire. mu nat loxom. Aminata doon ko woyal ay woy yi mu doon woyal Aminata bi mu nekk xale. Moussa nelaw wetu laltam dafa doon tiit ne bayandaay génn ci guddi gi. Mariama sang ko ndànk jox ko ndox mu naan mu doon ko wax béggeel. benn ngoon Abdoulaye am tuuti doole ngir wax. Omar sama doom yow yaay góoru kër gi léegi. aaral sa yaay ak sa jigéen yi. liggéeyal bu dagg waaye bul joxe lépp ni ma ko defee. dundal sa dund itam. Omar jooy. waaw papa. Aminata sama doom bu jigéen rafet nga lool. am nga xel. dellul école. jàngal. nekkal nite bu am solo. bul bàyyi kenn wax la ni jigéen rekk nga. waaw papa. Moussa sama ndaw nga ba tey. bul màgg bu gaaw ni sa frère ak sa sœur. baax na papa. Mariama sama ngéggeel. jabar bu gën a baax nga woon. xeex nga pour man ba mujj gi. tuumaana ndax maa ngi lay bàyyi. bul tuumaana. chance laa am ndax am naa la. wax ma ne di nga def benn mbir. lan la. di nga xeex. ngir yeneen famille yu bareen dund ni ñu dund. ngir faj bi nekk yoon ngir ñépp. du ngir borom alal yi rekk. wax naa ko. ñetti bés ci ginnaaw benn suba Abdoulaye yeewul. dee na ci guddi gi. ci jàmm lu mettiwul. dëkkandoo yi ñëw nañu ngir suul gi. ñu indi lekk. ñu wax ndax yàlla mu jox leen fital. ndaw na lool ñu doon wax. yàlla na ko yàlla nangu ca aljanna ñu doon ñaan. waaye kenn waxul dëgg bi tax mu dee. dee na ndax faj bi dafa seer lool. dee na ndax ci réew mi boroom alal yi rekk ñoo am droit dundu. bi ñu suulee ba pare famille Sow xayma li des. 2 millions ak ñetti téeméeri junni. xaalis bi ñu dencoon gi opération bi. amuñu kër gu fes ak armoire. amuñu atelier. amuñu moto. amuñu bijou. xaalis boobu rekk lañu amoon. ak seen dund bu toj. léegi lu nu koy def. Aminata laaj. Mariama xalaat. dinañu tabaxat. ni ko papa waxee. ak xaalis bi ñu jëndal Omar ay jumtukaay yu bees. mu mënta tàmbali liggéeyu menuisier ni baayam. ñu bindaat Aminata ak Moussa ci école bi. ñu luwe tuuti kër. ñu jënd ay armoire ak lalt yu yomb. waaye li gën a solo Mariama def na benn mbir bu rëy. mu woo benn journaliste. dama bëgg nettali sunu histoire. journaliste bi ñëw. mu laaj Mariama. mu jël photo seen kër gu des. mu wax ak xale yi. mbir mi génn ci journal bi. benn papa dee na ndax mënul fay faj bi. histoire gi dem Sénégal lépp. nit ñi tiit nañu. ñu meer. lii débbu yoon la. gouvernement bi faw mu def dara. faj bi faw nu nekk gratuitement. Mariama dugg ci benn association buy xeex ngir faj nekk yoon ngir ñépp. mu wax ci kanam assemblée nationale. sama jëkkër dee na ndax dafa ndaxadi. ñaata nit ñoo ci des di dee. mu génn mbedd yi di yooxu. faj ngir ñépp du ngir borom alal yi rekk. nit yu bari ñëw wetam. yeneen famille yu dund woon loolu. yeneen jigéen yu seen jëkkër dee. yeneen orphelin. gouvernement bi tàmbali déglu. ndànk lool. dinañu def assurance maladie ngir ñépp ñu wax ko. dinañu wàññi prix faj bi itam ñu wax ko. Mariama xamul sa dëgg la waaye mu continuer xeex bi. ngir Abdoulaye ngir ñépp ñu loolu dal.